mbokk internet yu IYAT TV nuyu nañ leen niñ koy defee jamono bu nekk di ànd ak yéen ci waxtaan yi nga xam dañ koy waxtaanee réew mi ak actualité yi ni muy doxee jamono bu nekk ñu jàkkaarloo teeg Saa Wolof ñu koy bàyyi rek mu nuyoo su ko defee ñu dugg ci biir waxtaan bi sum la Ablaye. waaw sëñ Fall maa ngi lay nuyu di nuyu ñi ñuy seetaan ginnaaw bu ñu ñaanee suñu borom mu yaatal suñuy dënn leeral suñuy làmmiñ ba lis fi wax ñu mën cee jëlee njariñ bismillah. jërëjëf Saa Wolof ni ma ko waxee léegi waxtaanee li nga xam ne moom mooy réew mi du ma guddal coow li nga xam ne xew na fi fan yi te dara waralu ko lu dul député Matar Diop journal boo xam ne bind nañ ko ca France muy Canard enchaîné bind na ko député boobu di Matar Diop ñëwaat ci assemblée nationale wax ne Ousmane Sonko jot na ay financement yu jógee biti réew waaye tamit ñaari journaliste yi ñëw àddu ci muy Cheikh Yérim ak Madiambal mbir moom nga xam ne ñu ngi koy wax jëmale ko ci Ousmane Sonko ci financement yi nga xam ne mi ngi jógee extérieur njàngan nga ci def. waaw damay xam nga mbir mi dañ ci tudd Ousmane Sonko mais ñi ci gën a tuumaal mooy communauté bi ma bokk nga bokk ci muy yoonu murit te yoonu murit tubaab bi yàgg naa dëkkeek moom nii parce que li tubaab yi yàgg a bañ mooy ku ab bañkat bu nekk ci réew mi am influence nit ñi topp ko xam ne dafa jub moom moo sa nekk problème am li may wax nii maa ngi dem ba ca 1860 jàpp 63 ku ñuy wax Damel Makod koo xam ne résistance bu mag ba ñëwoon waxoon ne na tubaab dellu ba ci kii dañu jub li ñuy wax les troupes français parce que les troupes français Faidherbe mi ngi ko sancoon mi ngi ko tegoon 1857 bi ñu yeggee nag ba 1860 jàpp 63 Damel bii di Makod di ko am taxawaay di ab patriote nee na tubaab bi dellu ca ndox ma ñu nekkoon ndax gandu tabax di Lat Joor wax maamam jooju kooku nga xam ne maam la ci moom donte ne ndax kooku moo jur bàyyi la ci moom astafurlah ndax moo jur magi Lat Joor Birima loolu moo xoon Lat Joor dafa kii frère bu dafa jël troupe française ñu ñëw dal ci kawam les mêmes troupes françaises it ginnaaw bi Lat Joor jógee it ñoo dal ci kaw Lat Joor faagaagal ko les mêmes troupes françaises yooyu ñoo jël si woon sëñ bi mais bi ñu jëlee sëñ bi nag yóbbu ko ngir sànki ko ba mu ñëwaat jaaxal leen bi ñu ñëwaatee xool xamuñ luñ mën a def dañu jël kàccikat xaasoo na bopp fen rek lay def ku ñuy wax Paul Marty nga xam ne dafa déggoon arab lool nag dégg fiq bañ koy woowee le ulama mu masaan di bind yenn yi di ko sax sosal sëñ Touba am na ci ñaari xasida yooyu bi ñuy wax benn bi Busra ak faqat madame Ponti loolu la tuumaal sëñ bi mais ñu doon def ay rapport laata Paul Marty moomu sax am na rapport ku ñuy wax Leclerc moom bi muy def ay rapport ci sëñ bi daf doon sos di convaincre kilifaam moom la ñuy wax gouverneur Merlin naan ko bala ngay xam ne kii jubut wala kii day nekk suñ kaw dafa dangereux nga ñëwoon tey Mbàkke Baari gi boobu sëñ bi mi ngi Jolof mu ne waaye boo ñëwoon ba tim ko laaj ko rek ne ko téeméeri gaal yi muy jël di ko yóbbu rawale ca dëkkam bi mu sanc bu yàggut Tuubaa lay wax lan moo ci nekk mu ne tey boo ko laajoon danaan la ay téere ci nekk waaye mu ne boo demoon ba teg gaal yooyu loxo ba xool ko danaan la ay téere wala ay tànki lal wala yu demee waaye nee na boo ko tegoon loxo daal di utiliser kàddu goo xam ne ñemewu mu ci même li muy nekk mboor ñemewu mu cee jaar daal di ne daf lay wax ne moomuma ko wala Mali lay jëm wala nangam mais décrire sëñ Touba comme ku dangereux bi mu ko defee ba convaincre moom Merlin mais Merlin mujj moom jël dossier bi mais Merlin xaj na ni ko Leclerc yabe moom yaboywul Moutet noonu mais li mu wax Moutet dane ko moom ci rapport da moom dafa bindalaatal beneen rapport bu mu def daf ne ko carrément kii joxuñ ma naam suffisamment d'éléments yu ma ko mën a tegee loxo mais damay bañ la ñu daloon ci Cheikh Omar Foutiyou mujj ñoo jaaxal damay bañ mu dal ñu ci moom ndax Cheikh Omar Foutiyou sax moo tane woon parce que ay sëriñ la àndaloon di jihaad
mais kii dafa gudd loolu waaye moo gën a dangereux ndax ay ceddo ñoo ànd ak moom ay guerrier ñu xam bataille xam guerre te loolu bu ko tubaab bi waxee day xaw a am cëslaay quoi loo xam ne boo ci sukkandikoon di nga xam ne yenu na maanaa parce que kees di wax gànkal Amadou Xureja gànkal ma Xureja mooy moom la ñuy wax borom ku daw ñaaw suñu wax ku daw ñaaw moom mooy koo xam ne ñayu xare la jàmbaari xare la te kooku daa ñëw bàyyi léppam bàyyi palam dëgmal Sëñ Tuubaa jox ko boppam bokk na ci Samba Laobé Penda nga xam ne tubaab bi dafa demoon ba ne Samba Laobé ku ñàkk jom la maanaam liñ ko defal xam nga lam Samba Laobé bi tubaab bi man ma nee Albury ba mu exilé dem Dosso dañ ko fa samp biñ ko fa sampee moom Sëñ Tuubaa bind ko wala mu bindoon Sëñ Tuubaa dégg ko ak yooyu pour mu laabiri ko Sëñ Tuubaa waar ko yedd ko mu bàyyi lam doon def te lam doon def bokk na ci li neexoon tubaab bi voilà mu daal di bàyyi lépp dëgmal Sëñ Tuubaa nag fas yéene gën a tege ci njub li tax ñoom ñu een Samba Laobé ba ne ko ku ñàkk fayda la mu topp maanaam saaru sagayu sëriñ bi ba ñun liñ ko defal ak teraanga jëpp nga xool septembre 1895 la ñu jóg sànki sëñ bi moom ca at ma maanaam mi ci topp 96 janvier lañ sànki ke mais boole ko ak rapport yu bari yoo xam ne ni dañ ko doon bind di teg man dama am occasion bi ma jotee parce que man mbir buy am damay dem ca ballu ga famille Ballé source ba ma xool li ñu wone moom la journal bi bind canard enchaîné ñu ne l'opposant Ousmane Sonko qui se réclame de l'islam local mouride gis nga l'islam loolu sax l'islam local voilà xam nga waaw kay l'islam local gis nga tubaab bi mu ñëwee di topp Sëñ Tuubaa am na borom xam-xam yoo xam ne dañu honnête nekk ci réewi naar yi moo xam ñu nekk Liban wala ni coow li jub bañ jot mais pour tubaab bi convaincre leen dañ ne leen yéen Sëñ Tuubaa mii ngeen di wax maanaam seen yonent bi sax faalewu ko même murid yi seen yonent bi Moodu lañ koy woowee xam nga ñun amuñ problème mu complexe ñun da nga daan tudd Moussa ñu naan la Njàmme Yuusu ñu ne la Mbergaan Ibrahima ñu ne la Jaaji wala Birima wala Biram suñ yoon nekk suñuy daan jàng sax dañ daan jàngee arab ci wolof baa siin mimara liif gi aju ayin gi niroo ngimmiñu till xaagi dem dellu siwaat loolu mooy local rabajo moo tax loolu ñuy wax yooyu ñuy wax soo liire lettre kii bi texte bi bëriwul naam mais dafay traduire la ñu daan wax Sëñ Tuubaa pour bëgg ko maanaam ñi doon jullit comme moom sax seexlu ko xam nga seen yonent bi sax mas ngaa gis kuñ naan la Pa Mouhamed Touba wala Dakar gi Pa Mouhamed doo ko dégg Moodo Moustapha Daam rek ngay dégg loolu mooy local nga xool ñoom beneen affaire am maanaam Ousmane Sonko ñoom bi ñuy xas boo nekkee français man ngaa ragal Ousmane Sonko mais boo nekkee sénégalais da nga koy gën a ñeme ñun Sénégal dañ leen ñu gëm la woon Ousmane Sonko salafiste la boo waxee salafiste dàqonte naag l'islam local ñoom ci liñ ci jublu nga dégg ñu ne partisan de peine de mort yaakaar naa peine de mort moom la jullit akkan yëpp bëgg moom la ma lay fàttali ne peine de mort mi ngi am États-Unis te français yi ñemewuñ koo tudd peine de mort moom ku rey ñu rey la loolu justice la rek parce que tamit boo bëggul ñu rey la bu rey mu ne criminalisation de l'homosexualité bi ma yaakaar ne moom la sëriñ sépp bañ te jàpp naa noonu la jame moom la ñëpp bañ murid yi raw en tout cas ñoom ñëpp signé woon nañ ko dem jeex na léegi kon ana xas yi nga xas Ousmane Sonko ci foofu mais malhonnête yi Cheikh Yérim doon ak Madiambal Diagne xam nañ ne loolu buñ ko tuddee dana gën a ñoom li ci gaa yi bëgg gaa yi ñoom Ousmane Sonko seen problème la mais amoon na ay problème yu France avant Ousmane Sonko tel que Cheikh Omar wax naa la sànq li ma la fi indil ci mboor parce que boo dee gisee may wax lii yow bu may waxtaan ak yow souvent damay sawar parce que damay mën a dem ci histoire am na genre journaliste yu complexe yoo xam ne booy dellu démb sax ñoom dañuy yaakaar ne actualité te fekk na démb du kërug dëkkuwaay mais kërug delluwaay la parce que boo ci delluwut doo mën a xam enjeu yi ñoom problème mu Seex dañu amoon problème mu Dammeel Makoddu Lat Sukaabe avant Makoddu am problème mu Makoddu am problème mu Lat Joor am problème mu Seex Omar Fuutiyu Taal am problème mu Seex Ahmad Bamba loolu mooy li nga xam ne moo am kon tey bu fi beneen Ousmane Sonko taxawee jaaxal leen nii it dañuy am problème moom Saa Wolof bu nekkoon wala doomi Saa Wolof ji juddi ëllëg yor comportement boobu it dañuy am seen problème moo tax ñoom dañu koy def d'une pierre
5 coups moo tax ñoom ñu xasaale ci murid yi foofu man maa ngi wax ak sama mbokk taalibe sànq mu naan ma problème bi mooy dafa am lu waa Pastef bàyyi mooy dem ci plateau France 24 yi wala feneen ak feneen di dàggasanteeg ñoom wala di dajj bi mu ma waxee loolu nag bataille d'opinion bi rek bi mu waxee sànq ma ne ko kooku sama xarit boobu bi mu koy wax xam nga sax kooku sama numéro sax ci yow la ko jote ma ne ko déet lii liñ ci tudd murid yi moo gën a garaaw pour man xaar naa ci yéen ñoo xam ne ñu ngi foofu dañuy daal di ñëw bind dajji li ñu wax ni comme ça débat bi posé waat ñoo xam lan moo xew parce que est-ce que lu sérieux la parce que Canard enchaîné ñëpp xam nañ ne journal humoristique la maanaam journal boo xam ne ci ay humour ay xas comme Charlie Hebdo ni meloon caricature wala nangam yooyu boo xoolee kii signé kii bi sax dañ fee def JC Jérôme Canard maanaam dafa am koo xam ne anonymement Jérôme la tudd mais tey defuñ ci turam xam nga problème bi liñ njëkkoon a fenal Ousmane Sonko te Cheikh Yérim doon ci teg mooy ci Tullow Oil ji dañoo wax ne waxoon turu ndaw sax ñu mën koo lëñ bët ba xam ki mu doon kooku sax mujj defaat enquête wane ne Cheikh Yérim day fet bii yoon nag par prudence JC lañ ci def ak yeneen yoo xam ne soo leen xoolee doo mën a xam kan moo ko signé du loo xam ne sérieux wul mais man pour man tey lii waa Pastef waruñ ci sax attardé wu di ci sonal seen bopp mu leen di metti war nañ ci nag leeral parce que buñ ko leeralee kon danañ xam ne kon Ousmane Sonko mooy qu'il ne faut mais murid yi quand même li ñu giiñ loolu moo metti te gis nga mbir mi wax nañ ko léegi nii mais d'ici 5 ans am nañu situation bi mel yoonu murid la ñuy gën a fragiliser moom la ñuy xëy sosal loo xam ne doo ci mën dara nga xam ne yenn organisation yi am ba nga mën a tabax Masalik ci capital bi wala yeneen ak yeneen mën nañoo xëy tey fa yoonu murid tàmbalee woon ñu leen di traqué ba ñu xëy am doole mën nañ leen a réduire parce que àdduna day dox on sait jamais ku xamul li xew jamono yi yaakaar ne lii mu def amul benn effet jëloo ci ay matuwaay nga bàyyi mu jàll ëllëg ci lii la ñuy sukkandikuwaat dellusiwaat xam nga Ousmane Sonko bu ne woon bi mu fi taxawee ne contrat yi dañ koy renégocier baatu renégocier boobu lañ jël def colération ak ci ne waaw daf koy renégocier pour Qatar kon baat fen yi ñu fen tey buñ ko bàyyee mu jàll waxuñ ci yoon wi waxuñ ci maanaam de manière officielle man moom t'inquiète man awma jafe-jafe te maa ngi gërëm ku mel ni sëñ Saliou Gueye parce que maintenant moom laa gis ci journaliste bu ko traité comme il faut avant moom man wër naa man ci sama kàddu maa njëkk a jël lii liir ko pourtant ki koy liir ni demul def France maa ngi seqoon ak sa benn naataango débat sax mu naan ma maa ngi ko doon waaja wax wala na mais loolu leneen mais man bi may waxtaan ba dugg ci murid yi mu ne ma une partie de murid man baat boobu dafa ma après laa toogaat débat maanaam waxtaan bi ma seqoon ak moom def na benn fan après ma xam man su ma toogaatee damay xalaataat li ma waxoon ak li di waxoon ak man après ma ne mais kooku it lu tax mu naan une partie te waa ji bindul une partie de murid te pourtant bi ma toogee ak moom débat bu ma déggee dana xam les mourides voilà mu ne une partie des mourides maanaam pour wane ne yenn murid dem farfe ci laa ne nag bàyyi Cheikh Abdou mu sëñ Cheikh Khady moom na waaj parce que coow lépp ci moom lañ ko nar a daaneel parce que gars yi li leen mas a jaaxal mooy murid bu nekk intellectuel boo xoolee gis nga gouvernement Senghor avant loolu ay jamono administration bi lu néew ci murid nga ciy gis benn coqet nga ciy gis dafa amoon quota boo xam ne dañ ko doon jël ci ñeneen ba mu yegg ma am loo xam ne ak mbakkar fegg guñ leen beral tey ñu ne woon tey fonction publique dañoo war a jël 100 personnes ñu jël 60 personnes ci benn yoon wala benn kuréel ba mu pare daal di jël 40 yi ci des jaxasewaat ko nga xam ne ci kuréel bee ñoom it ci 40 yooyu mën nañ leen a waat privilégié waat ci 40 yi des ñu jël 25 yi wala murid yi duñ ci bokk duñ ci bari loolu def na di dox ba 2000 bi Wàdd ñëwee ne jël dëkk bi bokk na ci mu njëkk a seetlu woolu ak kilifa boo xam ne ca foofu la bokk ne ko lii nag li ma lay wax nii bariwul lu ma koy tudd mais débat wu tay bi moo tax effectivement parce que tooguñ nii rek dafa bari yoo xam ne pour des raisons d'état wala bennoo nit ñi ni ñu bëggantee Sénégal nekk benn nation y a des choses yoo xam ne boo ko sulee mën naa andi ay xat-xat mais danaa ko junj rek wax ko
bi Wade ñëwee wax ko ne ko lii nag mu xam mu ne ko dama koy réparer ci la Wade jamono yooyu mu jël quota bu am solo dem yegg ci sëñ Saliou wax ko pour jël ci sëñ Saliou am kilifa it boog murid la buñ ko teg ci loxo kilifa googu moom it la ñee def it mooy mu jël ci taalibeem lu bari dugal ci biir comme même méthode ka ñële Wade ñëw gis loolu daal di dindiwaat ñëpp defaat ko nam ko war a defee kilifa googu bokk na ci daan wax Wade joteeg Wade te ñeme wut a wax lim joteeg Wade naan Wade dana ne ko diw nangam bu leere day waaw parce que ko wax gi day raay kaw gi men nangu wut a dugg ci biir voilà waaw moom ñeme wut a wax voilà naan Wade daa taxaw naan faluma ko wala nangam xeet yooyu fekk na loolu la woon sëpp la woon la ko bënn ngi woon ci biir Wade xam na moom xam na waaye ñeme wut a wax li ko Wade def ba tax mu mere Wade mais comme ñi ngi ci biir li nga xam ne moom mooy aspect mouridisme balaa mu ci génn ñoom damay gis que député bi nga xam ne moom moo ko njëkk a wax assemblée nationale Touba la dëkk mais même Cheikh Yérim et Madiambal Diagne ñoom ñaari ñëpp biñ demee ba nga xam ne dañuy dugg ci texte canal enchaîné bi waxuñu dëgg-dëgg wax ji dañu coppati li concerne Ousmane Sonko leneen li ci des il suffit que ñenn comme ni nga ko waxee sëñ Saliou Guèye ak ku ci mel ni yow ak ñi nga xam ne jot nañ ci am seenu ko mën a lëñ bët ba egg ca biir ñoom ñoo gis source ba dëgg-dëgg li ñu wax mais tey boo doon jàngal li tax ñu coppati ci rek waxi Ousmane Sonko ñëw mel ni non damay ñëw député bi waaw député bi c'est un idiot utile waaw doyul sax complice xam nga complice sax day bokk nga bokk coow yi xam li ñuy nas nangam mais idiot utile nga yow dèjà ñu gis la yaag Macky Sall nga photo wu rek lu rëy lay doon ci yow nga mën a wor Moustapha Cissé Lo mi la dugal mi nga daan àndal nangam pour ay privilèges mais wóor na ma ne bu fekkoon ne li tax gars yi jóg dëgg-dëgg buñ ko xamaloon dama koy jox de bonne foi mooy tax ma koy tuddee idiot utile mooy ku am naxa bu xamul dara ngaaka bu xamul dara ku ñuy utiliser ak wangam voilà noonu nga xam ne xamul dara ci mbir mi mooy ñu defloo ko ci parce que jàpp ma ne ab murid dana xam ne lii Touba lay lor muy porter combat boobu kon daf ko porter sans le savoir moo tax maam Birame Wathie naan est-ce que moom liir na sax texte bi non da koo xam boo gisee moom bi muy def allusion bay pa mi entre QP ak BP sax mënu ko ràññee ba naan société naan BP mooy British Petroleum ça n'a rien à voir ak Qatar QP la am Qatar Petroleum moo tax nga xam ne xamul dara loolu nag nit ñi gox yi ñoo war a xam ñan la ñuy yabal ensemble du ay jàng naa wala nangam na parce que nit ki wolof nga jàng ak pulaar nga jàng ak arab nga jàng wala français nga jàng njàng la mais nit ki waroo dugg ci dossier boo xam ne maîtriser woo ko moom affaire yi dane ko nii dañ ko jël comme murid la daf leen di gën a defal seen kii bu ko ba am murid génnee benn bu ëllëgee buñ koy traité danañ ne ki ko député bi ko yóbbu woon sax murid la xam li xew moo tax mu yóbbu ko loolu déjà beneen affaire la beneen muy ab député boo xam ne bu ko waxee ba mu koy wax ma ngi ca l'hémicycle ba taxaw doo ko mën a toog ku mel ni Cheikh Yérim su bindoon lii tey mën nañ koo toppi ëllëg wala nangam par prudence nga xam ne ki fen yi wax ko ci ensemble ñeme koo wax te duñ ko topp fen na mais ñeneen ñi ci mën a lay wala def ci dossier comme ku mel ni tel que Cheikh Yérim wala Madiambal nga xam ne c'est des montres cassées ils n'ont raison que 2 fois par jour xam nga montre cassée montre bu toj su tojee ba kii xam nga dootul dox aiguille bi fa mu nekk lay nekk bu nekkoon 9 heures lay am dëgg ak 21 heures mooy montre cassée ils n'ont raison que 2 fois par jour dañ ciy dal rek pour wax dëgg léegi ñoom ñoo jël loolu kee nag daal di ñëw daal ne 20 millions la dama def quelques coups de fil après di ngandul di te feni kese loolu mooy li nga xam ne mooy li ci am xool li mu wax yëpp da koy sukkandiku sax ci député bi voilà jël lépp wéeraat ko ci député bi loolu nag yëpp boo gisee lu mel noonu mooy Macky Sall au lieu mu jël Sénégal teg ko ci njub liggéey pour nit ñi def li nga xam ne moo gën a jafe ci ku ñuy tudd comme président mooy tabax nation comme ni nga xamee ne Senghor nekk fa jàll Sénégal gën a bëggante Abdou Diouf ñëw Sénégal gën a doon nation Abdoulaye Wade ñëw Sénégal gën a doon nation Macky Sall ñëw xeer yi di tasaaroo ay nit di taxaw di saaga fi dem na ba sax
woykat bu génnee wax ju insolence sax da ngay gis dañ koy amplifier pour moment boobu rek danañ fa fàtte ay mbir. est-ce que xam nga tabax ay tali ki pont mooy li gën a yomb ci chef de l'État. yow mii boo nekkoon ci benn entreprise bi ami milliard nga gérer ko. ñëw fekk maçon bu qualifié nga ne ko defal ma ab miir fii wala defal ma R+4 mu def ko ban xarañte la. chef de l'État li gën a jafe mooy nga fexe ba nit ñi jàng. fexe ba xam-xam gën a yokk fexe ba nation bi gën a am état de droit am démocratie am malgré li ngay liggéey ak liñ mën a xëy di la wax yëpp nga jàpp nit ñi respecté leen seen àq. mais tamit ñëw ci benn justice nga koy tripatouiller bu justice doxalee l'exécutif war a exécuter nga lànk parce que yaa jiite lenge yi looloo gën a yomb ci àdduna. maanaam xaalis fekk réew mu war a mën a sax am capacité yor parce que contrat pétrole yi suñ ko signé woon nañ ko war a signé ba pare nga gis leen manipuler rek lañ man da ngay gis ñu naan la Sénégal waaw bu yeggee fii pétrole yi 50% ñu doon wax 10% xamuñ li xew di fen di dajale ñoom ñooñu di wax sax xamuñ li xew xam nga bu ñëwee ne la Sénégal contrat pétrole baa ngi nii de 0 à 50 10% nga am maanaam man maay am li ci des suñ demee ba yegg 100 baril nga am 30% wala nga am 15% yàlla boo yeggee ba 200 baril nag ñu ku nekk séddoo loolu boo taxee tey teg ko tey leeraloo ko nit ñi dañuy xam ne da ngay manipuler da ngay fen. pétrole fi mu nekk yow wóor na ne Sénégal ban réew ngay gis mu mën a def 200,000 baril par jour. loolu dafa kii sax mais nga ñëw calibrer ko fee daal ne waaw boobaa Sénégal am ci 50% mais Sénégal du ci am 50%. li mu mën a am fa lañ la wax ndax contrat boobu baax na wala baaxul li Sénégal mën a am mu leer ñëpp. maanaam mooy 10%. loolu mooy dëgg. bu ñu ñëwee di guddum xel naan waa ñi ciy wax dañ ciy wax parce que fii kenn du xalaat réew mi ñu fi ko sax génnoon na di addu ñi di artu ñi ciy wax ak ñi. waaw non pétrole surtout ancien premier ministre ñi ci xam di ci wax ñi ci xamul la ciy wax. xam nga loolu ay jaaxaan kiw Macky Sall li mu jàng muy miin. ci la Sénégal gën a ñàkk a développé ci la Sénégal gën a toroxe amuñ ci lu ci war a am maanaam moom li mu maîtriser. kon yow li nga maîtriser boo ci mënta génne Sénégal ba pare bu ñëwee ñu jël bilan naan la ay terre ay BRT ay nangam terre boo xam ne daanaka 1400 milliards. 1400 milliards Afrique du Sud gi xam nga. xeebal bilan bi mi ngi doon mer pour ñu présenter ko 15 trains 36 kilomètres nga ne 1400 milliards. Afrique du Sud xam nga ñaata train la defarlu. 600. Abdou Ndéné Sall moo wax may dégg. lam bi ñoom sama nopp. ñoo toog ci débat. waaw pour wan ma ne ma Alstom société bu baax la mu ne ma Abdou Cissé sax commandé na 600 trains ma ne ko pour man 400 et quelque la mu ne ma 600 ma ne ko waaw kay xaaral ñu waxtaan yow danañ mën a wax. ma ne ko xam nga ci ñaata la Afrique du Sud commandé 600 trains mu ne xeem ma ne ko 2500 milliards. mais dafa ne Alstom ñëwal sama dëkk. waaw am naa fer ni Sénégal amee feru Falémé. nga exploité sama fer parce que fer matière première la ci train. raay yeeg kii bi yëpp la koy defar mu ne ko bu boobaa nga nag ñëw li ñuy wax transfert de compétence fii ngay ñëwee fi ngay defaree maanaam fi ngay tabaxee samay doomi réew di xool nga leen di fay soo fi demee ba kii ay at yu néew ñu mën koo defaree ni ñu koy defaree kon bu boobaa samay doom duñ dem di mbëkk naan Barça wala Barsax wala di des ci désert bi wala dem ay Nicaragua lii mooy cuune gi nga xam ne maanaam moom la Afrique du Sud deful te Sénégal def ko nga ñëw ci benn pont yi ñuy wax. nga mën a ñëw 18 autopont nga commandé ko ci ñaata 137 milliards. amoon société britannique boo xam ne 52 milliards la soumissionné. état du Sénégal bañ a jox ki soumissionné 52 milliards jox ko 137 milliards maam nga perte loo ñu 85 milliards. voilà yi ñooy bilan Macky Sall bi nga ñëw ci BRT bi nga xam ne ak mbeddam yu xat man damay œuvrer di ñaan yàlla. mbir mi gaaw ba ñu inauguré ko ba tàmbali cee daw pour Macky Sall pour Sénégal xam lu bon li ñu Macky Sall tegal xam conséquences yi yow BRT boo xam ne yow liñ commandé woon mooy 3 fois 2 voies maanaam ci digg bi gën a am voies yi yaatu mais yow nga defal ñu 2 fois 1 plus 2 fois ñaari 1 yi benn oto bu fa jaaree bu scooter paanoon képp daanaka oto mënut a jaar ñaari bu oto paanee moom ngeen taxaw maanaam nga xam ne kon lii BRT pour mu mën a baax mooy sénégalais yëpp dañuy xëy bàyyi seen ay oto moom
teg ko nale bañ a doo ci dugg rek loolu moom bu doon loolu mën naa nekk mais nga ñëw defal te pourtant boo fayoon li nga war a fay da nga mën a yàkkali kër yële nga dédommager leen bañ taxaw ñu taxaw nga xam ne mbedd yi dana yaatu nit ñi ku bëgg a jël sa oto ku bëgg a jël kii daal di dem mais gis nga li ñu indil tey raison pour laquelle gis nga centenaire comme moom dafa amoon 2 fois mbedd yu yaatu ba pare ñu dolliwaat route secondaire yi fa la ko fekk yooyu noonu la meloon daa ñëw rek maasali digg bi defaat ci kii te BRT fi mu jaar yëpp li ci ëpp ay tali yu baax fa newoon mais xoolal li mu def centenaire xam na ne du sotti léegi digg bi mu bàyyi woon bis BRT ñu war faa jaar léegi digg bi léegi la xaaj ut fi côté bi ak côté bi léegi pour oto yi mën faa jaar ay briques lañ fa teg mooy seen briques yu diis yooyu dimanche passé ci guddi fekk naa benn moto accidenté fa waa ji daanaka mi ngi woon ci diggante dund ak dee xoolal loolu rek nga xam ne yow yaa ngi koy causé voilà des bilans Macky Sall ci lan 300 milliards Sénégal nit ñi courant lix la mënatoo produire par njëg yu seer dama koy faral di wax maanaam mu ngi mel ni deru montre bi maanaam nga defoon société Sénégal pour tabax fi usine Sénégal a ngi am pétrole matière première buñ ko nalee kérosène génn essence génn gasoil génn pétrole bi ñuy taale génn waaye mbànja xidma moom la ñuy wax matière ba ca des day defar kaws day defar leneen ak leneen léegi Sénégal nga defoon fi benn usine di defar der gi mi ngi jar tey nga bu nga paree Sénégal nga bëgg ko fee jaayee 10 000 francs benn léegi nit dem Chine fay avion ba yegg nekk fa tukki ba yegg si andi ko di jaay même der bi ngay jaayee 10 000 mu mën koo jaayee 3500 te ëpp la ci bénéfice parce que courant bi moo seer ñu ngi tabax benn centrale benn kii ci Cap des Biches benn usine boo xam ne bu paree maanaam tey liy yoon mooy Sénégal mën nañu ko mën nañu dem ba li nga xam ne moom la ñuy wax kii nu mu tuddati pétrole maanaam kilowatt heure jar fi minimum wala maximum 30 francs te xam nga la moo tax ñuy wax 30 francs mooy suy jar 30 francs rek mooy nga xam ne dañuy bañ mu dépasser norme UEMOA parce que da ngay gàllankoor Mali gi nga xam ne amu ko comme ni nga ko amee moo tax ñu carré bi rek ko ne nit mënu fee jaay waru fee jaay lu yées 30 francs kon bu ñu jaayoon kilowatt heure 30 francs au lieu de ay 140 wala nangam Côte d'Ivoire gi mi ngi ci 60 francs kon tey courant bi woyofal bi du diis loolu mooy li nga xam ne moom moo ci nekk léegi ñun kan imaginel kon tey nga jël suñu société boobu ñu war a tabax Samuel Ahmed Sarr Baba Diaw Itop Khadim Ba Lok Afrique dégg naa Ablaye Dia Seniko dugg na ci capital bi dañ ko naroon def Mboro ba mu yàgg ñu ne buñ ko defee foofu biñ paree war a samp ay pylône def luy transporter ak yooyu yëpp daf leen ni coût bi day gën a seer ci ñoom ñu ñëw ba ci suufu Sénélec ci biir suufu Sénélec suñ suuf ñun Sénégal tabax fan defaraan bi maanaam usine bi ba noppi di fa jariñoo suñu 35 ingénieurs yoo xam ne nii Sénélec moo leen jëloon di leen fay nga yaakaar ne lii tëdd naag maandu imaginez 240 milliards yooyu nga jëloon xaalis bii ci BRT terre bi xam nga ñaata nit ñoo koy jël par jour maanaam biñ ko évaluer 46 000 passagers par jour boo ko xaajee ci dégg mu nekk 23 000 personnes 23 000 personnes ci 18 millions d'habitants maanaam kon ñun suñu xaalis ñun ñëpp sénégalais yi moom lañ jël pour rek 23 000 personnes ci ñun ñoom ñoo ciy bénéficié di aller retour ñoo dëkk fii ba Pikine ñoo dëkkee nu mu tëddee ba fi affaire bi yam jam ñaaja ak yi demee noonu non jam ñaaja ak te lii terre bi di ñàkk njariñ ci su ma koy wax mooy njariñ li mu ñu waroon a defal soo defoon ay train yu yamamaay yu baax gëndalikoo Sénégal fu nekk train jaar fa comme ni ko yéen dëkk yu baax yi def Mali defarlu na benn train am xam nga ñaata la ko defaree bu yàggul 9 milliards 9 milliards la ci def te ma ngay daw fi mu toll nii léegi foofu li nga ciy xamee ci foofu li muy ñàkk njariñ BRT bee ko yées foofu mënut am rendement si BRT bi mënut am rendement bu raw bi TER am BRT bi nga xam ne gars yi waaw léegi te BRT bi
yaa ngi 300 milliards boo jëloon 300 milliards yooyu 240 milliards yi ngay jël dese 60 milliards defaral ñu ci usine bi loolu moom sénégalais yëpp dañ ciy jariñoo voilà Macky Sall maanaam priorité la xamul mën naa nag ñëw wane ne tabax yor nañ xaalis ñun Sénégal nga jël ko di ko pasaree def ko foo xam ne bu paree say gaay yi wala ay loxo bitim réew ñoo ciy jariñu lan nga fi def bay fëgg dana naan bilan amoo bilan si désolé am nga nag loo fi tabax mu ne ñum mais biñ ko xoolee yow da nga ñoo sonal parce que yow foo def benn mënoon nañ faa am ñeentam ba pare ngay taxaw di ndam yaay mer. bu ma dellusiwaatee ñu ngi woon ci kii bi xam naa ne loolu brèche la woon bu ubbeeku rek mais bu ma ñëwaatee ci li nga xam ne ñoom Cheikh Yérim wax ne ko wala sax dama naan li député bi wax sàkku teefu Ousmane Sonko ci Macky Sall ngir mu sàmmal ko njabootam menaces yooyu nga xam ne mi ngi wax ne ñooñu ko financé woon xaalis bi wax nañ ko ne boo ñu joxul suñu xaalis ak menaces yi ñu tegoon ci kawam daal ba muy sàkku ci Macky Sall ngir mu défendre ko Macky Sall loolu jàpp nga ne lu yenu maanaa la ngir mu défendre lu ko njabootam. waaye yow xam nga Macky Sall bi mu bëggee jot ci Karim Wade dafa demoon dañu ñëw andil ko lettre de dénonciation boo xam ne Awa Ndongo moo yoroon Kilaw Oil parce que dañoo jàppoon ne Karim Wade da leen a lingé boobu Macky Sall mi ngi amoon yéene yi dal ci kaw Karim Wade mais biñ ko andilee loolu maanaam dane lii du muur ci moom parce que am na occasion bu mu dalee ci kaw Karim parce que koo xam ne da nga ko naroon a topp ci lay doog a yebal IGE ñu dem liñ bët Karim Wade bi ñu lañ jëmee Karim Wade gisuñ ne Karim Wade maanaam toje na maanaam am na luubal mais sàcc ca wala nangam ak naam gisuñ ci liñ ci war a jàppe mais dañ ne ko société bii mu jox xaatimal muy Petro-Tim kooku amul capacité pour defar lii te contrat bi comme Karim Wade signé na ko mais président Wade promulgué wu ko yow société bi dakkalal contrat bi rapport de présentation boobu xam nga Abdoulaye Wade sax amul woon këru ñaxtu saytu wala dara comme tel que IGE bu ñëw ne ko bul def nanga mais Macky Sall wax nañ ko loolu ànd ak loolu mu daal di dem ñu defar kii bi jox ko Franck Timis mais foofu li ma ciy wax mooy Macky Sall bi mu bëggee occasion pour dal ci Karim Wade bi mu amee occasion boobu daf ko def occasion en or daf ko saisir far loolu amu ci bi mu demee ba mënut a topp Karim Wade ci la dem jël traque des biens supposés mal acquis boo ko toppee Karim Wade kon bu amoon lu mu ko toppee tey bu amoon lu mu toppee Karim Wade kon du jaral muy jël crédit bi ñëpp xam ne baaxul ba mu mujj fii ñoo xam ne njuumte la woon kon doon ko woon topp kon loolu laa lay wax ne la ñaata la fi topp dossier la fi toppee Sonko mënu ci dara il a fallu que ñu jël xale boobu wala mi ko taxaw ñëw giiñ Sonko viol menace de mort te biñ ko lëñ batee teeloon na ñoo xam ne lii amul malgré ñu ngi ko dem yóbbu chambre criminelle bi ñu demee ba ca àtte ba lan moo feeñ dañ ne xale bi da ngay fen xoqatal luñ la yàkkataanuñ la procureur moom mujj wax ne buñ demee ba mënuñ koo toppee loolu nañ ma ko toppeel corruption à la jeunesse kon nga xam ne kon amuñ luñ ko toppee waaye lu garaaw lii nga giñ ko Ousmane Sonko te loi 89 wax ne financement des partis politiques maanaam tey dañuy bañ ku jëlee xaalis bu nekk bitim réew te loolu dëli la maanaam loo war a lu jar nga tas parti kon moom bi mu waree tas parti te li nekk fi kon mënoon naa jël motif bi teg ko fa kon bu loolu amul loolu rek day wane ne ñoom dañuy fen maanaam beneen mooy maanaam Ousmane Sonko takk ay loxoom ba mu yegg ci ennemi yaakaar naa li ñuy wax ennemi juré du système Ousmane Sonko la maanaam Ousmane Sonko jaaxle ci ay menaces xam nga beneen yoon muy kook benn société bu ñëw tey ne Ousmane Sonko mise ci moom pour bu gagné mais ñu tëj la kaso nga ne Ousmane Sonko da nga koy menacé parce que defoon nga ci nangam ak nangam société boobu moom xanaa ñoom amuñ xel duñu xalaat ba ngay woote wal dèjà yi waneen dañuy fen dafa bari mais nag comme ñoom benn instant dañuy wax ne la gëbal waxoon moom la ñuy wax sax système gëbalisation ñu ne aw fen boo ko jëlee sànni ko ci penc bi su ko junni nit waxee rek mu nekk dëgg benn conseiller titulaire la woon gëbal en communication moo ko waxoon yooyu la ñuy def dañuy gëbaliser man loolu laa ci mën a tontu. bu damay ñëw ci li nga xam ne moom la ñu war a jëmaat ci projet boo xam ne démb ñi les échos mi ngi wax ne lépp li nga xam ne ay defaraat la yu ñu waroon a defaraat ci mbirum Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko waraloon ñu dàqoon ko le 23 nee nañ lépp li nga xam ne luñ ci doon defaraat la mat na
jamono bi day des ci parquet ngir mu préparer waat fixer date ngir ñu àtteewaat mbirum Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko ci journal bi tamit mi ngi xamle ne buñ neenalee li nga xam ne mooy daan bi nga xam ne daanoon nañ ko ci cour d'appel ci appelu Mame Mbaye Niang bi Ousmane Sonko mën nañ am yaakaar mu bokk bu ci amul tamit mën nañ jàpp ne Ousmane Sonko moom wayam jeex na. non pour le 12 bi moom boobu nit mënu cee xañ Ousmane Sonko. xanaa kay nga ñëw joxe dëgg jox Ousmane Sonko parce que problème bi mooy buñ demee ci saaba si fay li mu àtte woon ba noppi dañu waroon ko saxal. ñoom ñu ne dañoo def appel biñ demee fële Cour suprême lan lañ wax. avocat Ousmane Sonko yi ñoo njëkk a rectifier maam njëkk a wane ne pour ne agent judiciaire de l'État warut a représenter état ci dossier bi moom mu xañ waa Ousmane Sonko jox leen dëgg wala boog la mu wax la mu àtte moo xañ waa kër Sonko ne leen aha kay agent judiciaire de l'État mën naa wutu état fii loolu benn la. léegi avocat wu état bi daal di wane ne pour remettre en cause maanaam compétence wu saaba si fay. procureur it xaw ma juge bi it débouté leen ñoom it ne leen saaba si fay am na compétence. léegi ñoom ñu ñëw attaqué waat problème mu foreclosure juge bi jox dëgg saaba si fay ba ne am na dëgg waaye fi mu ko jaar la ko warul woon a jaar muy code civil. kon léegi lan nga ci wane loolu ndegam kay amoon na dëgg bu demaatee fii dëgg mooy am rek maanaam mais problème bi mooy buñ ko àttee leen rek la état mën a defaat mooy defaat appel pour tendeefal loolu nag sénégalais yi dañuy gën a xam ne yi dañuy caaxaan. léegi nag dossier Mame Mbaye Niang sax moo xawoon a gën a am yaakaar ci ñoom. lu taxoon ñoom toppuñ ko ca booba accéléré parce que xamoon nañ lu ñuy accéléré. parce que dañoo xam tamit ne c'est léger mais ak foofu mën nañoo am koo xam ne tey mën na leen fee fekk jox xam nga bu doon dañoo rëq ndig Ousmane Sonko ci Mame Mbaye Niang da nga gis ay sénégalais sax bu ñu demul sax ne waaw Ousmane même bu dee li muy wax dëgg la sax pré rapport la woon wala nangam ku mel ni moom waroon naa am prudence ñun li ñu xool suñu xaalis bi nga xam ne moom la Prodac seeyal te ñu digoon ñu ci 300 000 emplois te maanaam amul 3 000 mais duñu xool loolu ku digoon 300 000 te amoo 3 000 mais duñu xool loolu ku ñu yab dëgg-dëgg mooy loolu mooy kuñ dénk Prodac fële ci Itato nga xam ne 82 bassin lañ fa waroon a def ñaata lañ fa def 2 82 la ñu waroon def waaw lañ ñu waroon defal foofu defuñ fa lu baax Itato mu am beneen problème bu gën a grave parce que dañu ne woon suñu 10% d'actifs supplémentaires lañ waroon a jël joxoon ko Sénégalais yi tey tëgg yi sax comme dégg naa Macky Sall doon ko waxaat naan waa léegi or bu war a jógee fii ak yooyu dëkk bay waaj a jeexal sànq benn maire boo xam ne ndeysaan apéris la woon ci marché bi la doon nekk dafa jékki-jékki ñëw dab ma ne ma waa yow koo àndal nangam ci kii ma ne ko waaw man de Sonko laa féeteel xaj na nag faruma ak moom mu ne ma dëkk bi dana yàq ma ne ko yéenay wax lii mu ne ma waaw mu ko yéen kay gën leen a taxaw xam nga ak yooyu mais du question ay dama laa yey wala nangam parce que au moins elle est honnête ñëw ba ci man wax ma loolu mais mu ne ma fan yi sax Macky Sall la ngi wax naan xaw ma or bi naan waaye bay waaj a dem nit ñi ñu ngi conscient xam ne Macky Sall mi li muy wax tegawul fenn daf koy wax pour rëccënd ndegam comme suñu loolu ma lay wax ne 10% actifs supplémentaires yooyu nga jëlut waroon ko def xaalis maanaam waroon ko jël or dem wanteer ko pour xaalis 10 millions de dollars muy 5 milliards jamono jooju mais lu tëgg yi am tous kon loolu day wane ne échec bi nga xam ne moom la ñu nekke sénégalais yi ku ci xamagul woon dara xipil sa kanam problème bi nag mooy li koy faj leen rek la mooy ni nit ñi doxee jógee fi jox Ousmane Sonko confiance jox ko leneen li ñu indiwaat fee ñi comprendre woon rawatina ku dëkk Touba ku war a ànd teg Macky Sall moom bëggoo sëñ bi ak koo mën a doon Macky Sall bëggoo sëñ bi non bien sûr parce que problème bi mooy fen yi Canard enseigné fen loolu ak canal bu nekk France waaw bu nekk France la mais non dama ne wala da nga bokk ci ñi gëm ne texte boobu dañ ko commandité tamit dañ ko commandité te ñi ko jëlaat di ko jël di ko relier ak yooyu dafay wane loolu kon Macky Sall xam na ne ay caaxaan la xaalis boo xam ne diplomatiquement ñu ne la ab benn diplomate marocain ak suñu diggante ak Maroc ni mu a taxee Macky Sall bu exploité wu loolu pour fajal yoonu murit lii moo fi jiite kon bu ko seetaanee
mooy daf ñoo seetaan. mais li kon kenn koo xam ne ni yow topp nga Macky Sall ci lii wala ku nekk APR war nga sëñ Touba. selon Cheikh Yérim Seck nag nee na Macky Sall bi mu demee Dubaï indil nañ ko ci ay leer est-ce que tamit indi luñ ko ci loo xam ne daanaka mën na tax ñu réagir. Cheikh Yérim Macky Sall la gën a jege ci Sonko. Madiambal Diagne Macky Sall la gën a jege ci Sonko. Matar Diop Macky Sall la gën a jege ci Sonko. ñoom Bah Diakhaté ak ñoom ñëpp Macky Sall lañ gën a jege ci Sonko. coow loolu bu amee Macky Sall lañ ne mooy l'homme le plus informé de ce pays. su bàyyee loolu muy propager ba yegg si fii mën a yàqal yoonu murit ku joxati Macky Sall confiance di murit war nga sëñ Touba lii laa la wax ak koo mën a doon nag. parce que liggéeyu sëñ bi ak koo mën a doon liggéeyu sëñ bi. sëñ Touba dafa am lu mu waxoon. aw ma rak mais ñoom bi ñuy wax. may ma tuuti rek xam maa ngi la koy laaj léegi. bi ñuy wax ñoom jéggi nañ fi wax yoonu murit. li concerne Ousmane Sonko lañ génn wax ñoom. lañ génn wax ñu ko mais buñ ko leeralee ba xam jàppul Ousmane Sonko yoonu murit lañ jàpp. parce que loolu yoonu murit lay ger te wax dëgg yàlla ab yoonu murit day xam nga damay gis doxinu Pastef yii muy dox amul fenn fuñ ko gisee furut ci sëñ Touba même bu ci nit fiiree ba jàpp ne dañuy doxal ak sëriñ ak wala nangam dañoo mel ni ku yor daayira mais sëñ Touba wane yoon lu dañ ne dañoo war a sukkandiku suñ mag ñi suñu valeur mag ñu nekke ko waaw sëñ Touba ñëw am jumaa ju mu bëggoon a defar fii jumaay njaareem même bu jumaay Touba am kook bëggoon na ne ko dafa war a bind pour ñu subventionné ko parce que lii amul benn communauté ci Sénégal fii ku ko fi attan mu lànk maam Thierno Birahim daanu jël ñëw jox ko 128 000 francs ak nangam ciy nag nangam ciy fas sëñ Touba digal frais ne leen kenn ku nekk ndegam 128 000 la kenn ku nekk na nga joxe 28 francs murid yi def noonu mu ba bari biñ noppee 5 millions la mu ne leen nii dajale xaalis bi ne leen gis ngeen nii lu ngeen di songati defee leen ko nii loolu mooy compter leen ci seen bopp léegi yow ñu dem ba jëmmi jamono nit ñi di def seen parti politique ne suñuy financement nii lañ koy defee comme kuy daayira mais loolu yow nga bëgg a fiir ba jàpp ne kii dafa ñëw ki déet sëñ bi wane yoon rek xat fakka kabla jooju moom la xam nga Idriss Seck da ko doon wayantoo Ousmane Sonko ki ko jëfee loolu rek mooy problème fiir gi lañ war a bàyyi gis nga Ousmane Sonko ci bagage yi sëñ Touba la bokk parce que boppam la defuk taalibeem la def taalibe la preuve en est que français yi sax bi ñuy bind lan lañ wax qui se réclame l'islam local mouride partisan de peine de la mort et criminalisation de l'homosexualité lan ngeen bëgg li sëñ Touba bëggoon la bëgg li mu bañoon la bëgg dama ne ma waxaat ko fii ak koo mën a doon bi ñuy wax fan la dem ci loxoy kan dañuy fenn parce que waxuñu ne ci Ousmane Sonko mais pour Sénégal waaw mais nañ jubbu nañ Sénégal Mouride lay convaincre inondé na Sénégal maanaam walwale na Sénégal pour convaincre les Mourides kon kay ci Mouride yi la dugg foo koy seete feneen ci Ousmane Sonko la war a même bu ñëwoon ci Ousmane Sonko yow Mouride nga man Mouride la keneen ak keneen fan la xaalis bi dugg tamit Baye Mbaye Guèye si la bi ma ko yónnee bi mu daanoo jël dane waaw ñun moom man ak yow day Mouride lañ waaye nangam mais loolu mooy laaj bi mais problème bi mooy dama ne ki yore sa réew war a fegal Sénégal xat-xat yi te Sénégal fegal koy xat-xatam bokk ne joxe yoonu Mouride cër bokk na ci li fexe ba li sëñ Touba digle wala li maam Hadj Malick digle loolu am fi kon bis bu ñu defee ay fee yoo xam ne nii day déstabiliser yoonu Mouride wala daf koy fragiliser ka koy fragiliser kooku lan la déclaré ma ne képp ku ànd ak waxatuma sax Macky Sall parce que Macky Sall wéy na képp ku xalaata saafanteeg APR ak Amadou Ba ak seen clique gaag seen nangam nga doonu Mouride boo ko yëgeeg boo ko yëgut war nga sëñ Touba lii laa wax ak koo mën a doon nag je dis parce que foofu laa doon yeggale dama ne sëñ Touba ma ne sëñ Touba dane aw ma rak aw ma doom aw ma jarbaat looloo waral sëñ Fallou Mbacké sa turandoo jébbalu xam ne pas-pas a koy maye kon pas-pas sëñ Touba ku amul rak amoo jarbaat d'accord waaye bu amul doom moom mënoo am sët maanaam kon mooy pas-pas bi liggéeyee yéene koy joxe mooy bëgg li mu bëgg bañ li mu bañ li mu bëgg bokk na ci waggar yoon wi bañ li mu bañ bokk na ci lépp luy fragiliser yoon wi te lii day fragiliser yoon wi te Macky Sall bi mu fi nekkee ba nëga ni fegaluñu luy fragiliser yoon wi xanaa ñëw daal di ne day ay gars yi di ñëw di jéem a tiital sëñ bi tel que docteur Cheikh Tidiane Gadio taxaw naan dañoo nar a taal fii nangam corona am na fii lan moo fa amoon bi corona amee fii lañ toog di gaaruwaale Mouride lu nekk di ñu leen di wax danañ fi yaatal kii bi nangam
maa ngi fàttaliku Sarr la kii ma bi jàmbal naan Jaañ sax waxoon na lool. waaye la voilà épicentre Maître El Hadj Diouf waaw épicentre des virus mal mais El Hadj Diouf naan màggaliwuma waaw tey ñu mel ni ñoom ñoo gën a dooni murit oui léegi yow loolu yëpp am fi ma ne ñii ku ànd ak ñoom ak koo mën a doon laa wax l'axe du mal sax wax nañ ko ci laksi waaw ma dama ne lu ne wax nañ moo tax ma ne jamono bii ñu toll murit bu taxaw ànd ak ñoom wala lu leen jege ak koo mën a doom war nga sëñ Tuuba Saa Wolof lii la wax ki dafa insolent wala dafa pànk amul problème bu naqaree nit bàyyi tiiñal mag bu naqaree nit non tiiñal mag mu fi fen ñu tiiñal la man awma boobu problème man complexe bi nit ñi di am man ko sëñ Tuuba loolu bokk na ci li nga xam ne maanaam moom la ma gën a defal mooy décomplexement à travers sëtam bu ñuy wax sëñ Cheikh Daar Rahman man ci àdduna maanaam bi sëñ Cheikh Mbacke wanee ginnaaw ci laa yëgu bon yenn yi sax yëfi biir la loo xam ne entraînement ak moom la mais li ma xam daal mooy Saa Wolof moom gëmul ku dul suñu borom moom bu dee parparloo moom laa koy defal wóolu ma ku dul sëñ Touba foofu laa nekk balaa ñoo génn Touba déglu nga waxi Gana ji fan yi ba waral coow lu bari am ci dëkk bi ñi nga xam ne ñoom ñooy sëti Cheikh si génn def conférence de presse ban réaction nga am si lool non wax naa ci bu yàggul dañ ma ci doon soññi bëggoon ma wax ci waaw dama ne leen Gana li mu wax du ma ci wax parce que avant mu ciy wax laa ci tontu sëñ Bass Abdou Khadir taxaw na fii wax lu mel bi mu ko waxee laa ci tontu woon ña doon mer ñi doon wax di wax nangam parce que dama ne il est temps ñu respecté taalibe yi sëñ Touba la mbalit toppul woon sëñ Touba ñu am jom ñu am fit te parce que yombul woon jamono boobu ànd ak sëñ Touba jamono boobu yombul de ña ko daan def dañ leen daan persécuté ndomba tànk buñ amoon ñu nangu ko bañ na ba yenn canton yi sax dañ leen a wax ne bu fa murid nekkatee bu mu fa neexle suñu waree fayloo lii fayloo murid yi duubul ba di leen teg yu doy waar ci la amoon ci pencum làmbaay kay keroog la nu mu tuddati tanoora bu goñ woolu fële ci pencum làmbaay di feeñ ak a feeñal xam nu mu ko waxee ak a feeñal dàmb bu jooju mooy ñu woola bàyyi sëñ Touba nga lànk nga nangu ñu jox la peñ suukar ak xaalis bàyyi sëñ Touba nga lànk même buñ la mënul dara dugal la comme mu ngi mel ni ci néeg bi mu am fii ñu jàllale la mel ni lu teq fetal mel ni dañ laa rey wala ñu jaarale fa jël saatu si capp ko ci deret mooy dàmbu génne ko pour di siyaade ñeneen ñi nga gën a tiit lii def nañ leen ko ñenn ña lañ leen wax folli sa ndomba tànk gën a yomb ñoo lànk ñoo lànk ñooñu lànk googu ñu lànk daal da ngaa yaakaar ne maanaam ñooñu buñ doon ay xusma ñàpp est-ce que danañ lànk non dama ne waxam ji mu wax man bu ma waxal Gana man bu may ma ne gone bu la tooñee da nga koy jéggi du ma bàyyam bàyyi ma tuuti bu ma yóbbu ci Gana man ko amul jom du ma wax ak yow may ma tuuti rek ba ma foofu fi ma nekk dafa baax dama wax ne loolu ku def loolu fit nga ko defee ak jom am nga dara doonoo xuusma ñàpp wala nga doon sulaar bu sëñ Tuubaa fekk ca baar ya génn la fa ñëw defar la attention dañ xam ne yoon wi ay doomu soxna yu jàng comme sëñ Tuubaa ñoo ñëw nangul ko xam ne lii la ko yàlla may ay ceddo yu wan ginnaaw seenu pal tel que gànkal amaruma xureeja doon lakk ci Lat Joor tubaab bi rey Lat Joor tas Kajoor def ko ay province benn bi mu jox ko mbaaxaan yeneen yi ay ñoom may sa mbay sàll ak gànkal ma xureeja mënoon cee am topp sëñ Tuubaa tax amu ci wax kooku loolu mu bàyyi nag sëñ Tuubaa am na fu ñu lay wax histoire boo xam ne am na ku yor mbalaan yaakaar naa mu amoon ci yéene trop ngir jot ci kooku joxu ko moom muy dem bay wax naan bu ko joxoon ci niñ ma ko nettalee mu defal ko ban équivalence wu ban cheikh dama xamul waaw nu mu ko wayeeti maqaam waaw ku mel ni ku mel ni maam Ceerno Ibra Faati nga xam ne bi seen way juru géer làqoo ñu demoon te sëñ Ousmane Camara nga maam Mor xaadir la woon sëñ Ousmane Camara ab xaadir la woon di wàlliyu biñ demee foofa sëñ Touba toog fa toogaay ba yàgg lool mu xëy guddi muy waxtaan ak maam Ceerno ne ko dañoo war a xëy suba mu ne ko man kay foo bëgg rek ñu dem tay ajiwul ci man ci sëñ Moussa xëyee woo leen ne daa dégg démb nga mel ni kuy wax naan da ngay dem penku ne ko yow waroo dem penku yaa war a ram waa Soodaan ne ko dénk naa la sa rakk ji soo dem Moussa muy sam Haaruna xoolal moom martaba
sëñ Tuubaa dem ba wax ne sër ñu ne sër boobu bu ko joxoon rek waajooju mbalaat moom su ko joxoon am marta bay maam Ceerno Ibra Faati waaw mais ñi nga xam ne dañoo ñëw jox ko lu rawub sër nag ñi nga xam ne dañoo bañ ba ñàkk seen place nag ma ne àndu nawle ñun day nangu nanu feeg nit kaa ñuy wan ne ab sëriñ la ñun ay taalibe lañ ñu lay nangul di def ak yow nit taalibe di def ak sëriñ mais bis boo ñu wanee ne buur la buur nga man ku taxaw sëriñ bu taxaw sama kanam wan ma jëfi buur ma wan la ne yow doo mooy lan ma ne jëfi bàyyi ma rek sëriñ bu taxaw sama kanam wan ma ne yow waaw non day leer man kay ak man boo déggoo rek dana leer bu ma dog sëriñ bu taxaw sama kanam war ma ne buur nga ci saasi ma wan la ne man maay buur yaay baadoo la aussi simple sëriñ bi ne waaw non jëfi buur kay ak buur kay mooy wane ne yow doo dara doo tus mooy comme wax yi ngay dégg nii rek maanaam duñ leen tus maanaam seeni maam duñ woon dara nangam mais ku ma wan loolu moo la ne man sama maam bu ñu demoon barkaat ca démbu jaa démb ci ñi njëkk a incarné l'islam fii njëkk a doon buur Kaye Maga Cissé ci la bokk l'empire du Ghana moom la le premier tunka man bu ma waxul kenn du wax bu doon ci wàllu deret rek la ñuy wax ñëpp maale ñu bari maale di tiim fii su ma toogee ñoo may fottali tànk dañ arrêté fi ay baadoo la nekkuñ fi nangu na ñoo dooni taalibe nag maa la ko wax balaa maa jeexal fan yi dégg nañ coow lu am boo xam ne Babacar Touré Kewoulo génn na ci Gabriel Kane taxaw wax ne Père Atepa Goudiaby daf ko woo wax ko ne ko Macky Sall daf koy fexeel jaarale ko ci Adji Sarr ba tey plainte boo xam ne mën nañ ko jàppee diffamation xeet yu mel noonu parce que yaa ma sàcc xeet yu mel noonu Père Atepa Goudiaby ne Macky Sall dafa laaxatu ci ginnaaw bay sàkku Gabriel Kane mu ñëw témoin ko moom Gabriel Kane mu indiwaat ko ci milieu public bi ban réaction nga am ci loolu. ma Fallou xam nga man question boobu dese naa cee am lu ma leer su ma la nëbbul daal bu may wax daal damay wax ne kilifa dafa war a def yi fi kilifa. te ku wàcc sab ànd. ànd boo dem fekk fa borom. loolu mooy li ma ciy wax pour man kilifa gu toll nii Atepa. waroon na gën a kawe yenn yi quoi. Gabriel nag bon aw ma ci en tout cas gis naa ko coowam bari na ak yu demee noonu mais bon foofu doy naa yam daal wax dëgg yàlla. mais ci côté Atepa gis nañ Macky Sall bu yàggul ci kaw la muy wax bay wax ne ñooñu ay escroc lañ te waxam jooju ñëpp xam ne ci Atepa Goudiaby la ko jëmale woon. Père Atepa tamit ci waxu Gabriel Kane indiwaat na ci wax jooju nga xam ne nee na Atepa wax na ko bay wax ne. moom Macky Sall dafa jàppoon na xarit waaye léegi doonatuñ ay xarit parce que traité woon na ma les escrocs loolu tamit diggante bu Sénégalais yu bari jàppoon na lu ratax la. non loolu waxi Gabriel la. waaw te mënuma ko vérifier ku mën a ànd ak Adji Sarr di doon dëggali fenam mënumaa jëlee ci moom wax en tout cas daal lenn laa mën a wax mooy kilifa day nekk place kilifa. wax ji may wax nii rek liñ ci dugg nekk li ma ci wax nii rek ëppale naa ko sama bopp rawatina nag ku mel ni Atepa pour man nam moo dara ba war a mën a bay war di seq ak baadoola daal waaw non problème bi du loolu maanaam bu may wax mooy nit ki daal bay day ànd ak waram bi bayam li nga xam ne moom laa bëgg a jeexale te jàll gis nañ ko bu génn mais dañ ko mettre au frigo ndax wax joo xam ne waxoon na ko jëmale ko ci Ousmane Sonko waral lu naqari moom moo ko yóbboo frigo. xam nga moom daf fi ma sonal toog ñoom Coro Maxu Mandela yaakaar naa ak Salma Ibrahima Fall sama xarit yooyu amoon luñ doon wax mu jóg jël défense su RFM wala Alaz Assane Gueye wala nangam ne ku leen tontu ku leen kii nangam ma bon canam ca waxee woon tey nag moom muy dem bay wax. waaw tey nag moom booy dem bay wax tey moo génn moom di dal ci patron wu El Hadj Assane Gueye ban Binta Diallo lay jàpp. boobu dafa doon défendre kii. waaw di non ak lu ma non xam nga man li may wax gis nga doon gone. xam nga nit ñi dañoo jàpp ne kilifa faaw nga ami at. wala jàpp ne góor rek tey nekk kilifa. man gis nga Gabriel mi nga wax ni am na lu ma naw ci moom quoi. dégg nga ak surtout maam Thierno. parce que démb bi muy wax wala mi ngi naan. bàyyi woon naa wax ji dama toogoon sama point parce que sama sëriñ moo ma woo. ne ma nangam ak nangam te sama digalu sëriñ laay kii foofu mi ngi wane ne am na sëriñ bu mat sëriñ.
sëriñ bu mat sëriñ loo xaye di ak loo mën a mel boo taxaw ak moom nit ñi war nañoo xool ci sa discours ne am nga amélioration mais jusqu'à leneen lu ma wan maa ngi gis ne mi ngi am amélioration te Gabriel man damay naw nit ku am xelam xel mu bon ak mu ñaaw ak nangam mais nga yor sa xel di ko use parce que loolu man daf may Saa Wolof ëllëg bu may jëfandikoo bu may ànd ak borom xel mu ñaw nan laa koy moytoo maam moo tax man Gabriel dama ko wekk dama ko faa loolu yàlla dogal na ko ci man maam même bi muy nekk ci coow li sax dama ko daan xool mu nekk nit boo xam ne surtout am na débat bu mu amoon ak maam Makhtar Gueye dafa desee tey keroog rek mais daanaka moo laminé woon maam Makhtar Gueye quoi parce que bon féministe voilà man si féministe man maanaam man ak féministe yu bëri jubawuñ nag parce que man bëgg xeexaluma defuma féministe à la Occident man damay def féministe maanaam local comme ni canal enseigné bindee l'islam mouride local man lépp luy local parce que dama xam ne su ma xoolee ku mel ni Linguère Yacine Boubou kenn yabu ko bi Xaadi Njaay Sàll jógee fee te moom mu am lante woon ak Déthié Maram mi ñëwoon destitué ndomba tànk ak Linguère gi ci moom fal nday boppam Maram Ngol buñ ko mënut a supporter amoon na mbooloo waaye daa dem lëkkaloo Xaadi Njaay Sàll benn xaadi la woon bu daan intervenir daan atteel dammeel ci Kajoor fekk moom amoon na doomi Yaasin bu ku ñuy wax Anta Muyooy ñu may ko xaj na loolu tax mu jàpp ko ñëw jàppale ko ci xeex bi ba not bëgg a falu dammeel Yaasin ne ko du ci dal nag fii doo ci kii daal di dem déet ñoom daal di wane fulla bañ mujj kii candidat wu Linguère Yaasin boobu ñu koy wax Mafali Gueye moom lañ mujj fal Mafali di doxal dongay Xaadi Njaay Sàll la ñëw ray ko lu tax ngeen ray ko ñu ne daa mandi xanaa atte l'islam boobu gën a juun nit ku mandi kay xanaa juróom-ñett fukki yet doy na ci mais gis nga nguur saa yu juge su jengee rek gis nga li muy mel surtout ab juge kooku ab juge la woon Xaadi jeng gis nga na mujj mel waaye stratégiquement maanaam Yaasin boobu dafa yónnee ca koo xam ne doomi wujjëm la ñu koy wax ma xureeja jooja Juuf xam nga jëkkëram Maajoor Fatim Gol lañ bi mu dajee 6e dammel daaw dem ba xureeja kuli bi muy jaay doole bokk na ci exilé woon fexe ba exilé Maajoor Fatim Gol lañ mu demoon Saalum ba mu demee Saalum nag dañ ko fa fi la bàyyi woon Yaasin mais bi demee Saalum dañ ko fa may doomi buur Saalum joojo Juuf mu am caag moom ma xureeja Faal ma xureeja moomu nag daa nekkoon buur Saalum tantaam ji yónnee nee leen ko na daal di ñëw ndax kii bëgg a falu fii yellul ci moom muy falu fii ndax fii faaw nga bokk ci juróom-ñaari néeg yi maanaam loolu mooy système matériel ka maanaam ci wàllu maternel lañ lay tànne ba sa deret set nga doog a falu juróom-ñaar la woon Yaasin boobu taxawaayam boobu moo tax man bu ma gisee ñu mel ni Gabriel ak bi coow li demee ba lëx moo teel koo kii génne ne moom pare na ci bon am na yu ma ko ci mere ak yooyu mais am na ci foo xam dama ko fa voilà damay bëgg nit ku ànd ak xelam ba pare il est décomplexé non dafa bon wax dëgg yàlla man bëgguma ci bon loolu sax day mel da ngay xeeb jigéen nga war koo wax sa xalaat waxoo ko parce que jigéen la non elle est complexé loolu moo tax may wax contrairement ak Gabriel foofu laay waxe quoi xam nga damaa fonk jigéen nag mooy dama koy traité comme sama nawle loolu la quoi ok jërëjëf Saa Wolof comme yow doo tàggoo dañuy jaare foofu rek su ko defee ñu jeexalaale waxtaan bi ba beneen yoon rek incha allah ci IYAT TV jërëjëf sëñ Touba